nag ni xam nga ci nguuram la Sénégalais yi doon gën gis seen bopp mais ci nguuram la Sénégal gën a serrer les ceintures. neexul a expliquer maanaam ci nguur Abdoulaye Wade mënoon na am potentiel xam nga courant ko sànq courant bee ko maas ba mu dem mais Abdoulaye Wade amoon na possibilité gérer courant bi comme li Macky def nii carré benn bateau boo xam ne chaque année nga fay 100 et quelques milliards ci bateau boo xam ne fii la toog te li gën a doy waar mooy bateau bi suñu gaz bi nekk Gajaga lañ koy rafetaaye te li gën a graaw mooy temps Wade bi fi courant bi di am problème xam nga temps Forteza bi nekk Gajaga dafa xëy ñu réquisitionné ko loolu mooy réquisitionné muy jaay Sénégal ki mais usine boobu dafa bañ état Sénégal dem ak moom tribunal ñu wañ loxoom muy jaay Sénégal di taal Sénélec di ci taalu parce que Sénélec am nañu possibilité temps wu les années 2000 ñu def centrale ba nga xam dañuy mën a jël fiol en même temps di mën a jël gaz méthane bi gën a baax lañu am ñun foofu li nga fay kii Macky Sall pourtant dafa yéeg ci réew mi rek Forteza def appel comme tey li Mame Mbaye Niang def appel gagné état Sénégal maanaam léegi pour téye gazam léegi ñun dootuñu ko jaay Sénélec tey li gën a dee bateau Turquie bii ñu gaare fii ci port bi pour muy alimenter terre bi li muy alimenter yëpp ñu ngi ko bàyyi léegi Forteza da koy alimenter da koy jox gaz bateau boobu nga koy fay moom 100 et quelques milliards par année alors foofu fële nga xam ne moo nekk kunun ci kii Cap Bébiche ña nga fa am benn suuf su yaatu soo xam ne Sénégal la ko moom muy Sénélec am na benn usine buy togg courant foofu bu ñuy defar Macky Sall ay gaayam la ko jox même si boo nee préférence nationale la mais ni mu leen ko joxee moo tey xel parce que lañ ca def ci milliards 240 milliards la 300 milliards yi nga def ci BRT bi rek boo ko jëloon def ko ci maanaam da nga am centrale boobu te centrale boobu buy jariñoo ci gaz boobu kilowatt heure dana jar 30 francs juróom benn dërëm kon courant dootul nekk li ci yow ba booy sama climat yi ñemewu ma ko taal parce que soo ko taalee lu bari day kii man bu tàngul ba di ma rey gan doo ngay tax ma taal kon courant warut a nekk luxe mais pourtant courant dafa nekk luxe Sénégal su may wax 30 francs sax mënoon na ko moins parce que norme UEMOA dañu ne waroo jaay lu yées 30 francs moo tax nekkoon ñun mën nañoo jaay kilowatt heure 15 francs loolu nga am ko ba pare ak Sénégal gis li ñuy wax ay ballu minaareem wolof bu xóot bi nag ngeen baal ma faaw mu koy wax mooy ressource naturelle li ci Sénégal am Qatar amul ci xaaj bi Qatar grill rek la am ak storage mooy pétrole ak gaz Sénégal am pétrole ak gaz am ci loo xam ne surtout gaz am sax moo yéem àdduna bi gaz méthane bi ñu am moo yéem àdduna bi dem na ba ci suñu gaz bi ñuy wax naan ñu di temps d'Abdoulaye Wade ñu ne Sénégal bay boo mu prêt moom Nigéria ak ñooñu defoon li nga xam ne li ñuy wax ay pipeline maanaam def ay tuyaux yoo xam ne dañuy dem ba nekk ay plus de 200 000 miles mën a génn nga xam ne bu Europe bëggee rafetaayu day ñëw rek samp wala keneen ak keneen bu ko defee Afrique comme tey Nigéria def loolu moom ñuy xam ñaata moo fay jóge yeneen dëkk yi tamit def loolu comme tey loolu bu ma kenn wax mënul nekk parce que câble bii nga xam ne mooy internet bi jaar sous-marin bi dafa wër Europe bay yegg si Afrique fii câble sous-marin la kon loolu teewul doomu aadama fer moo koy def ak yooyu ñi ngi feeru Falémé bii nga xam ne moom la wanteer man détail yooyu su ma ciy wax ci ngeen xam kan mooy Macky Sall ne serait-ce que Kumba di South bii nga xam ne suñu feeru Falémé Abdoulaye Wade daf ko seqoon ak benn société bu ñuy wax Kumba di South ArcelorMittal ñëw joxe offre bu gën a kawe Sénégal wor maanaam ci Abdoulaye Wade Kumba di South jox ko ArcelorMittal mais xamoon na ne Kumba dana ko yóbbu ci yoon mais lim ciy amee bu ko fayee dana desal ba desalaat kon loolu mooy état amul intérêt état yi amuñu intérêt mais Abdoulaye Wade fay Kumba di South deal ak ArcelorMittal mooy Sénégal ndekete ArcelorMittal moom daf ñuy dóor Abdoulaye Wade teel leen a comprendre porter leen plainte tribunal de Paris tribunal boobu mooy tribunalu àdduna bi ci wàllu loolu mais bala ñuy def dara mooy dañuy àtte ndax kii moo tooñ wala tooñit ba pare léegi bu ñu àttee ba xam ki tooñ léegi dañuy laaj kiñ tooñ ñaata ngay laaj parce que ci wàllu business ci surtout ci àdduna côté yooyu noonu lay demee
Sénégal ne 2500 milliards CFA laay laaj ndàmpaay maanaam laaj ndàmpaay ba pare dese sa yëf maanaam waa ji dafa laa tardel at yim la tardel léegi yooyu nga koy laaj ndàmpaay léegi xanaa soxna si man suñ doon xuloo projet di ñu àtte daal ne ma yow daal ne la yow ñaata ngay laaj nga ne 2500 xanaa man lu mu dee peut-être danaa ne 500 sax wala ma ne même naa ne 100 rek mais pour man li gën a yomb mooy ñu daje 500 wala ñu daje 1000. Macky Sall xam nga ñaata la laaj bi mu wuutoo nguur gi jëlee ko ci Abdoulaye far régime bi changé Macky Sall 175 milliards la laaj 160 non 75 milliards astafurlah d'ailleurs Kédor nee na ma. 75 milliards maanaam projet bu Macky Sall Wade moo ko mujj yeggale Macky Sall moo ko mujj yeggale projet bu Wade Macky Sall moo ko mujj yeggale laaj 75 milliards. te ñaata la Wade laa ci woon. 2500 milliards. non mais attends mais ñoom li ñu jëloon ci Wade ak li ñu jëloon ci Macky Sall c'est la même chose. déggoo li ma la wax maanaam état du Sénégal nga tooñ mu yóbbu lay porter la plainte ñu laaj état du Sénégal ñaata la ngay laaj ndàmpaay mu ne li ma tardeel 2500 milliards lay laaj. voilà dama bëggoon xam ndax li ñu tardeel li ñu tardeel Abdoulaye Wade ak li ñu tardeel Macky Sall c'est la même chose. déedéet lim ñu tardeel mooy Sénégal la tardeel rek. ah ok. léegi moom ñàkk na maanaam dafa xëy bëgg a raxasu ci affaire bi maanaam moom. moom dafa bëgg dafa commencé woon a daanu xam nga ArcelorMittal benn indien la. d'ailleurs Tony Blair ancien premier ministre Angleterre sax am na ci ay part. mais moom dafa bëggoon. j'ai compris c'est bon. pour bagage am gën a kawe quoi kottam. ci surtout ci bourse ak yooyu loolu la ko doon dóore. Wade xam loolu nag comme Wade c'est un avocat. yoroon na cabinet avocat d'affaires la mu négocier ba ñu yegg ñu laaj Sénégal lan ngay laaj mu ne 2500 milliards Abdoulaye bi muy ñëw 2014 ñëwam bu njëkk boobu mooy bi muy ñëw naan Macky Sall sàcc la moo def ci nangam te boobu boo fa place de l'Obélisque boobu la woon léegi loolu li ko def mooy Tony Blair moo ñëw Sénégal Tony Blair bokk na ci xaritu Macky Sall yi bu ngeen di fàttaliku Ahmed Khalifa Niass am nay temps muy tiire ci kaw Macky Sall naan lii ko Tony Blair defal mën naa def lu ko defal nangam mais bi ko Macky seeree moom la noppi bàyyi. moo tax mais pour ma wax. moo tax di nekk ci ginnaaw yëpp avant président Ousmane Sonko bu muy nekk président dina sonn de c'est non du sonn parce que nit ñi xam nga li ci neex mooy man habilité maanaam man waruma woon a xam lii man bu Sénégal doon nekk ci jàmm du ma xam lii. dama daan nekk ci lël man ak ñoo xam ne intérêt Sénégal rek la ñuy xool ku mel ni Clédor Sène Baba Aïdara ca bañ ciy nekk ci jamono Grand Texe Gueye Cheikh Sadibou Kébé Cheikh Sadibou Kébé moom léegi waxatul dara bu ñëwee Sénégal ci ransam lay tëdd man daal comprendre tuma bon ñun daal ñoo ci des ay Clédor man ak yeneen gars yi nga xam ne ci début bi nga xam ne boobu loolu ku la ci wax Macky Sall Sénégal maanaam yow agence judiciaire de l'État ba fi nekkoon xam nga jigéen la woon daa ba yoone di ko signé ñu folli ko fal Antoine Félix Diome mi actuel ministre de l'Intérieur moo ko signé agence judiciaire de l'État maanaam boo amee contentieux ak état ci wàllu koppar ak yooyu moom mooy ñëw comme genre avocat wu état quoi moom mooy war a signé lool femme bu baax tur bi laay fàtte xanaa naa ko laaj serviteur ci kanam serviteur mooy Clédor Sène bu ma ko kiyaatee turam laay fàtte moo ko biñ ne ndaw si pour mu signé dafa bañ dañ koo dàq fal Antoine Félix Diome boobu lay doog a pare coowul CREI doog ko fal mu laal loolu te loolu bi ñuy ñëw sax defuñu lu ñuy wax loi de finance rectificative pour dugal ko mu jaar yoon jaarub yoon loolu benn la moo tax ñi naan la Macky Sall dafa tabax tali fii man du ma taxaw ci tabax bi dama naan leen waa d'accord léegi man Macky ñaata lañ ko nattal soxna si Senghor ñu ngi ko nattal 1305 milliards budget bi ñu ko njëkk a jox mooy 19 milliards bi mu ñuy abal mi ngi ci 195 milliards 80 loolu yëpp boo ko boolee at yi mu cumulé yëpp mi ngi ci 1305 milliards. Abdou Diouf jël Abdou Diouf premier budget 212 milliards bi mu ñuy abal ñu ngi ko jox mi ngi ci 477 milliards ñii ne nañ 500 et quelques comme li Macky Sall wax di mais woon góomu ko parce que kiyam boobu am na chiffre yu mu joxe yu bari yu ma d'accord mais 477 milliards boo boolee lépp 8200 milliards la Abdou Diouf 20 ans yi mu fi def Abdoulaye Wade ñëw premier budget biñ ko njëkk a jox 498 milliards bi muy dem
mi ngi ci 2000 en tout cas ëpp na 2700 milliards donte nag Macky Sall 2452 la joxe démb loolu tamit mooy dëkkam ak Assane Gueye boobu it chiffre yi mu joxe man dara baaxu ci boo boolee li ñu jox Abdoulaye Wade yëpp c'est 12 milliards 12000 milliards li fi Abdoulaye Wade nekk yëpp 12000 milliards li mu fi defar rek loolu yëpp ci la ko def Macky Sall budget bi njëkk 2850 milliards budget année bii di ñëw mi ngi ci foofu sax laa xamee ne Macky Sall chiffre yi muy joxe baaxul parce que budget bu mujj boobu yëpp mi ngi ci 6000 milliards 411,1 moom nee na 415 moo tax ma jàpp foofu rek laa xamee ne kon li muy wax du dëgg parce que comme moom budget bi mujj nii nga xam ne c'est très récent 15e législature ñoo ko voté biñ koy voté ba taxaw maa ngi toog maa ngi déglu moom mu mën a osé naan 6415 même bu dee li ci tegewaat 11 ak 15 bon 4 milliards yi dara la quand même parce que fay na dara ndegam moo ñëwee juum ci chiffre yooyu man damay jàpp ne léppam mooy loolu boo boolee li Macky Sall laala ko ci budget mi ngi ci 41 milliards 900 boo boolee ñetti chef de l'État yëpp li ñu laal mooy 21 milliards Macky Sall seul 41 milliards 900 yow léegi yow fekkoon na yow 41 milliards yow soxna 900 te bokkut ak li mu leb 14 milliards de dette extérieure bi loolu sax danga ko ci dugalaale mais loolu ngay xool léegi man soxna si bu doon dañoo ñëw fii Rosé ñu ñëw seet si ko ci kër gi comme ni ñu defee nii ñu nekk ñaata lañ fii 5 Rosé jox la dépense ne la gars yi de dañoo yor. maa ko jox dépense de. mais dépense daa matut li ci doy waar mooy loolu. man na déglu ma rek. ñaata màgge. ni ma ko bëgg a formuler mooy neex nga xam ne dépense bi. Cheikh Omar maa wax ba ko formuler ci man de kontaan ni ma ko bëgg a formuler kontaan na. non waaw kay. léegi soxna si yow. da ngaa amoon seen ay 3000 milliards la leboon. boole ci Abdoulaye Wade 3000 milliards la leboon. jaar Macky Sall mu ngi ci 9000 milliards. jaar boole ci loolu. non dem na 14000. ni trip. mi ngi 14000. non mais lii c'est très important ngeen xam ko pour sénégalais yi. xam ko parce que ñu bëri dañoo réeree mbir mi. dafa am yu bare bare yoo dañ ko kii quoi. xoolal gis nga maanaam soxna si li may wax xam nga yow yaa ngi dëkk xaw ma ci dëkk seen dëkk cosaan yooyu léegi Rosé mi amoon fa ay nag ak xar. léegi comme ñun ñëw nañ seet si la. ñu ne Rosé ne sama gan yi de bett nañ ma nga daal ne garaaw dem naa jël ñaari xar ñaari bëy dem naa jëndal leen toggal leen ci sur le plat. Rosé ne sur le plat ma yaakaar ak ginaar rek nga waroon a dem jaay bu dee nen amu fi nga ne ko jaay naa nag bi bu fi nekkoon jaay bëy wi jaay nangam nga xam ne loolu bu ñu ko évalué woon tey mi ngi war a nekk 900000 nga daal ne toggal nga ñu sur le plat boo xam ne non mais ça li ngay wax c'est grave hein. non li may wax nii noonu la demee maanaam xam nga man boo ñëwee ma ci dafa am problème dégg nga maanaam loolu la def parce que tey maanaam potentiel yu Sénégal en fait il fait du surfacturation bu métti la fi nekk. voilà loolu mooy problème bi moo tax boo gisee ku mel ni Mame Mbaye Niang dóor ñu ci marché boo xam ne Macky Sall moo la ko jox mu waroon a jur 300 et quelques mille emplois maanaam 29 milliards nga def ko ci te 29 milliards li gën a doy waar mooy DCMP ku ñuy wax Guèye moo ko jiite direction des marchés publics DCMP dañ fa yóbbu pour soxla 5 milliards DCMP gis ne lii dafa luus te Mame Mbaye Niang dafa laaj ku ñuy wax kii nu mu tudd Jean-Pierre Senghor pour mu entamer liggéey bi Jean-Pierre wóorul xam nga goro Robert Sagna dafa xaw a mbuum ne ko produire ma papier buy wane ne yaa ma jox digal pour ma parce que xam na ne ëllëg lii mën na ko indil problème te en général ministre yi ñoom la ñuy saraxe. il n'est pas con. mu def ko loolu bi mu ko def loolu léegi mu ñu war a dem DCMP Guèye moomu ne leen non lii dafa luus ñoom ñu ne dañoo bëgg a entamer mu lànk ñaw mais li gën a mooy ñu ne ko fa ñukk DCMP dem ARMP. ñëpp si kaw war a arbitrer ARMP kan moo fa nekk. s'appelle Sayer Niang
Seer Ñaan ndeysaan mas naa nekk ak benn doomam comme ci fu ñuy wax club house xale bu réew di dugg sama caaya di ma jaay réew ne xale ba nga waxee di dunde dégg nga koo xam ne war nga dem retraite bu yàgg ñu maintenir la fa ñu ñëw Seer Ñaan xam nga lu mu leen defal xam nga 5 milliards lañ doon laaj DCMP ne da ngeen a luus Seer Ñaan jox leen 29 milliards Allah koo xam ne 5 milliards la doon laaj ki mu koy laaj bañ ñu dem jox ko 29 milliards loolu mooy suñ 29 milliards yi ñu pasaree ñun amuñu 1500 emplois ci 300 et quelques mille emplois dag surtout bu Itato moo gën a doy war yow raison boo xam ne moom nga gën a sonal maanaam ci matière sous-sol bu weesoo Thiès Kédougou moo ci gën a taxaw Kédougou non Kédougou sax moo jiitu Thiès. Kédougou moo jiitu parce que Kédougou am na jamono lu ngeen xamul bu yàggul. waaw yëg naa ne am na jamono bu yàggul. 10 milliards yi. voilà 10 millions yi. actif supplémentaire. ñu bari yow comprendre nga. wallaahi non foofu laay ñëw waaw. ça xoolal dama ko. wallaahi laa wax naroon naa ko wax de am na benn vidéo baa ngi doon am na temps boo xam ne ressource laa doon wax naroon naa ko wax de ba ne déedéet su ma ko fekkee fii léegi fen loolu xaaral nga aju nga noppale ko. lan. mais xam nga gis nga maanaam Kédougou dafa dem ba ONG yi maanaam moo xam USAID wala kii dem ba ne Sénégal maanaam Kédougou niñ koy nekk di leen toroxale population bi bay ñaax nit ñi tey prostitution bi tey ni mu mel maa day taal te ku xam doomu yenn làkk yi xam ne dañoo bon Sénégal yëpp am jom mais rawatina sax ñooñu ni ñu mën a demee tey ba di leen dundaloo wañ sa mooy extrême pauvreté bañ koy dénoncé loolu biñ koy dénoncé ñoom ñu ne kon dag bi nga xam ne moom la ñu war a defar Dakar wala ñu defar ko fi mooy boobu léegi Itato lañ koy yóbbu mais li ci neex mooy dañ cee profité def Sénégal lu gën a bon soxna si tëgg bi boo demee di jënd or tëgg bi du la tëggal oru Sénégal or bu mu jënd Dubaï la lay tegal wala or bi nga xam ne yow récupération la Sénégal 10% actif mais ça en fait je sais pas ndax gën nga information bi par exemple France moo nekk 4e pays bi nga xamante ne moo gën a am réserve d'or ci monde bi ci amul benn mine d'or mais loolu léegi 2436 mais boobu Sénégal amagul or sax ba France di wokk or Afrique xanaa kay danga naan bi ko Allemand yi naree toroxal daa rawale or bi indi ko ci pooru Dakar bi ñun boobu lañ ñàkk fayda boobu lañ ci waroon a téye lànk waaye gis nga ko maanaam loola dafa yàgg mais lii moo gën a bon maanaam léegi bi ONG yi waxee loolu ba pare ñu ne dañoo war a jox léegi dag bi fee dañ ne léegi oru 10% actif supplémentaire boobu Sénégal da ko waru ko woon a jaay même luñ ko mën a fay même si c'était 100 milliards waru ko woon a jaay parce que ay artisan ay tëggam ak yooyu dañ ko soxla mënoon na jël quota boobu di ko jëlaat ñu koy commercialiser ci biir tey mais defu ko dañ ko wanteer ci 5 milliards 5 millions de dollars moo nekk 10 milliards francs CFA ci jamono boobu ñu jël ko alloué ko direct yóbbuñ ko ministère de kii de maanaam Prodac lañ ko yóbbu mais Prodac fournisseur bi Green 2000 lañ koy yónnee ak Mame Mbaye Niang directement laalut bu suuf nii lañ def. loolu trésor la waroon jaar maanaam te dafa waroon a jaar non loi de finance rectificative lañ war a def. waaw maanaam daal di wane ne Sénégal tey yow boo Bill Clinton yeneen fàttali bi mu ñëwee Sénégal Bill Clinton ay jamono Abdou Diouf waa Sénégal may ko mu dugg dem ci dëkk pël ñu may ko fa grand boubou bleu ak ginaar grand boubou bi mu demee Amérique bàyyee nañ ko mais ginaar gi dañ ko dugal trésor américain ginaaru 1500 maanaam loolu pour wax la ne maanaam xaalisu nguur ni mu amee solo ni mu diisee même bu dee ñaar dërëm la ak ñett dërëm da nga ko war a dugal ci budget bi ba pare comme tey ni ñu ne ren am nañu 6411,1 milliards niñ ko amee ñu ne Arabie Saoudite may na Sénégal 100 milliards dañu war a demaat def loi de finance rectificative ne xaalis bi ñu amee budget 2400 et quelque kon 100 000 dugg kon 2500 milliards lañ am léegi boobaa kon ni nga naan ministre de l' agriculture yow kat 260 milliards yi ñu la jox pour ci wàllu mbay bi léegi au lieu loolu yokkaat nañ ko ba léegi dem na
300 milliards maanaam ci loolu lañ waroon a def defuñ ko nag lii moo tax projet bii bis bu ñu woowoon Ousmane Sonko mu taxaw seede yi dem Clédor keroog moom daf leen bàyyi ci biir Birahim Seck moom demoon na pour dugg ñu téye ko ci kii mais Clédor dafa teel a dugg booba liñ bëggoon rek ñu ne nangam bañ génne li ñu yor ne ko bàcc comme dañu defoon temps wu Aliou Sall gars yi laaj ay preuve boobu maag Clédor ñoo ànd man sax maa doon dawal maa ko yóbbu sama oto ñu dem yóbbu ak suñu walis suñu boo gisee vidéo bi naa la ko yónnee Rosé après booba defee si boo ñu gisee ak suñu valise dossier ñu dem yegg gars yi naan ñu en tout cas danañ leen woo fii la Sénégal toll dama dul bañ a jël kàddu gi mais man yi may gën a mais li nga am na solo waaw parce que nit ñi yii la ñu war a teg ci seen loxo ñu xam ne Sénégal am na capacité c'est ça li ma ko jëlee wax la ci wàllu ginaar gi noonu maanaam omelette bi noonu c'est la même chose maire yi foofu ngay jaar ak ñoom dama mës a dem xam nga man du ma Pastef donte patriote la sama benn tante boo xam ne Sonko rek la bañ parce que dañu def ci bopp bi lu ko yàq ma dem Touba noonu comme man dama leen doon woo sànq sax li waa ji wax sonk mas na ma dal 2019 bi may dem di campagnal boobu la Idrissa Seck nekk ca kabla xat fakk kabla paa yi daanu jël sama benn magu pap sama benn rak pap dafa maa fekk ci pinc mi may convaincre jeeg ji saaga ma sax def na ko mais bokk na ci sama tante boobu temps yële bi muy Sonko defee brog bi mooy ci wàllu monnaie locale bi Sonko mi nga xam ne rebelle la nee nañu monnaie day jël xaalisu Casamance lay wutal boppam yooyu ma ne ko tànk jël monnaie locale fekk benn màggal laa demoon ma ne ko lenn xam ko voilà ma ne ko mu ngi mel ni ma dugg daaru yor 1 million sama poos bi may dugg ci penc mi boutique boole ci penc mi parce que village noonu la quoi mu ne ma daal fay dénkaane 1 million yi ñu soppilu ma ko monnaie locale Daar Rahman mu ne ma ne ko ma ñëw waaye bu ma ñëwee du ma fi mën a jënd kirende du ma fi mën a jënd presea du ma fi mën a jënd sax luñ defaree Touba xam nga laa fi mën a jënd luñ defaree daaru maanaam diwu segal gi ngeen di segal daaru wala jus buy bii nga may jaay wala cuuraay ji wala café gi ngay defaat rek laa fi mën a jënd lu kii daaru rek mu ne ma loolu la mu ne ma loolu kay monnaie locale baax na ma ne ko lii de lañ def Sonko fu ñu dem yàq deram di fen mu ne ma vidéo bii ma yor nag nee na bu kii mais ça après est-ce que mën nga dugg tuuti ci pétrole bi waaw non baal ma bàyyi gars yi ñu ñëw après ci d'accord parce que pétrole bi moom su ma ci waxee Nguy Ndiaye xam nga kon ne l'histoire bi comme niñ defee live gars yi moom si ñun ñii si famille bi lañ bokk voilà gis nga comme nii ñu defee live nii ma dugg noonu la ñu defoon live ay 2013 jàpp 2014 yooyu non 15 boobu Nguy Ndiaye moo nekk ministre de l'énergie et mine Nguy Ndiaye moo remplacé Karim Wade ci postom Karim Wade bi mu toogee am na benn société bu Cheikh Yérim Seck doon fen naan moo nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko muy Tilaw Oil Tilaw Oil googu ñoom ñoo fi nekkoon bëggoon a exploiter pétrole Sénégal taw Samuel Sarr ñoom gis nañu mais dañ doon teg xel di wane ne gisuñu loolu moo nekk dëgg gi nañ ko wax bis Karim remplacé Samuel Sarr ne leen xam dil bi ne leen da ngeen fay yàgg xam nga Sénégal dafa dindi woon bonus de signature depuis 2018 parce que Senghor daf fi bàyyi woon bonus de signature mais Abdou Diouf daf ne comme Sénégal amul dara te jàpp njortu nañ ne am na fi pour rendre Sénégal attractif maanaam nit ñi sawar fee ñëw léegi dañuy teggi bonus de signature mooy bala ngay dugg joxe dara ñu dindi ko pour loolu léegi nag Tilaw Oil moom nekk fi jamonoy Samuel Sarr bi Karim Wade ñëwee ne leen léegi seen seet bi dafa yàgg 6 mois lañ leen jox délai te sax da ngeen di génn bonus de signature mu jaay leen ko jox ko Tilaw Oil jox Sénégal pop Petrosen quoi maanaam Karim Wade Petrosen bonus de signature mu nekk ay 3 milliards et quelques par contre newul ci compte Petrosen Sénégal mais compte Petrosen bi nekk France la nekk SBS la yaakaar léegi loolu bi mu amee ñu délai ba jeex Karim Wade ne leen ñàkk ngeen ñu mer far ñaari régime bi daanu ku ñuy wax Awa Ndongo moo fi représenté woon yónnee naa la vidéo bi keroog mooy keroog kii bi ma wax waaw moment boobu noonu moment boobu noonu kii bi nu ñu koy waxee gars yi xamoon nañ ne waa kii bi nu ñu koy waxee gars yi xamoon nañ ne pétrole bi am na fa bien sûr xamoon nañ ne pétrole bi am na fa ñoom waa Tilaw xamoon nañ ne pétrole am na fa mais dañoo wax mais dañ doon yéexantu
waaw kay dañ doon yéexantu pour gën a cacher prix bi léegi nag moo tax affaire yi xam nga man li ma bëgg mooy c'est pas pour défendre Karim Wade parce que moom it il a fauté am na fu mu fauté dinaa ko wax mais pour rek man damay bëgg nit ñi nañ leen jox seen ay valeur li nga xam ne moom la ñu def loolu mooy dëgg parce que tamit bu ñu puudaral nit rek ñu jàpp mais ñoom bi leen Awa Ndongo waxee loolu léegi ñu daal di ci lañ woo IGE Macky Sall parce que Awa dafa yàkkam ci Karim Wade maanaam loolu bu fekkoon ne li ñu jàppoon ci Karim Wade bu amoon Macky Sall du teg CREI du teg CREI parce que bi mu xoolee li Karim géré ci ministère yi amu fa tur mënu ko jàpp ndax loolu ci saison mais ci la pétrole bi la laxas woon jàpp ne da koy far IGE dem wër bi ñu wëree ba dajal ñëw ne ko ay la yéwén gisuñu ne sàcc na ci dërëm même bonus de signature boobu sax parce que bonus de signature ñoom dañoo xool compte Petersen gisuñ ko fii rek ñu jàppoon ne da koo dóor mais fekk nañ ko ci compte Petersen France mais mu ne leen par contre société bi mu jox lii muy Petro-Tim waru ko teg parce que amul capacité bi baaxut kiiwut waajuy taxawaalu rek la léegi yow xam nga yow ci Ablaye Wade wala Karim au moins IGE ñëwul ne leen bu leen joxe mais ci Macky Sall ci dundam nguuram waa IGE ñëw nañ ne ko bu leen ko jox parce que waa ji jubut amul capacité ni Aly Ngouille Ndiaye nag comme niñ def nii di live temps boobu Facebook moo amoon boobu lay doog a am live Aly Ngouille Ndiaye ñëw osé moom étant ministre ñëw yéeg comme ni Mame Mbaye Niang def dégg naa keroog mi ngi woon ci live TikTok bu Papino c'était la même chose yaakaar naa bu fa daje woon ak man ba ma dugg ak moom ci dossier Itato bi yaakaar naa dana demee neneen heureusement maa ngi dégg laa li yoon naan xaw ma lii ak laa ak yow mais bu doon man maa fa nekk dina xam te jàpp naa bu doon sa waa Cheikh mi mu ma fa nekk leneen la ñuy wax xam nga léegi Aly Ngouille bu mu duggee di wax naan waaw Franck Timis ci wàllu kii mu toj na àdduna bi daanaka mooy société bi gën a taxaw affaire yooyu gars yi génneel ko rapport bi nekk ko bàcc gis nga keroog ndox mi ni mu tegoon daanaka da koo naan tiit ay 3 jours après rek ñu ne maanaam rapport boobu estampillé nañ ko secret d'état képp kuñ ko gis ci yow danañ la topp xaaral danañ la toppee résultat document bii beneen laa leen bëggoon a wan mais bandi franco timis sax bandi franco timis ma ñëwal ci bandi franco timis nga xam ne dafa xoolal ci commencement ba xam nga lu mu wax dafa ne moom Mauritanie la dem pour signer ak ñoom contrat léegi lu baax li ma la mu xam ne ne Mauritanie am na gaz bi mu ngi foofu léegi leer na ko ne tortue grande tortue boobu noonu am na Mauritanie jël na ci Mauritanie mais jël na ci Sénégal mais c'est la affaire bi gën a wàccee